waa asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. sëñ bi nee na gàtt ba ñu sante yàlla buur bi tabaraka wa taala julli si muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam nee na mi ngi delluwaat di santati Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul bu wér. nee na di nuyu mbooloo mi yépp. nee na di jiital nag nuyoo ci ñaari doomam yu tedd yi. neen di leen ñaanal ñoom itam. nee na yàlla may leen fan wu gudd amin. nee na ba lii nga xamante ne moom la ñu tàmbali. nee na ñu way la ko bu baax a baax a baax amin yàlla. nee na ndax lii kan moom ñoom ñii seen mbir la. nee na moom da leen da gunge rek. waaye ñoom fu ñu yem rek fu mu yem rek ñoom ñu jàll. nee na mbiru murit bi nag noonu lay doxee. nee na kon mi ngi leen di dellu ñaanal bu baax a baax a baax a baax. nee na seen tànk yi ngeen aw. nee na mais nee na bu ngeen mu ngi leen di digal bu leen ko wàcc. nee na fépp ngeen teew rek. nee na mi ngi mel ne Sëriñ Tuubaa ngeen fa teewal moom. nee na kon bu ngeen fi teewee rek. nee na teewal ngeen ñoom ñëpp ngeen teewal waaye njabootu Sëriñ Tuubaa ñëpp ngeen teewal. nee na kon nga waxee woon rek mënoon na sax bañ a génn moom. waaye nee na génn gi du dara. nee na ndax fii nag dafa bokk ci ay baram yoo xam ni. nee na miin na ko lool. nee na roq bi moom xam na roq moom roq bi waaye moom xam na roq bi. nee na roq bi moom it miin na ko lool moom suñu Abdou Sakor. nee na moo tax mu sawar ci génn bi lool. nee na nag ñuy ñaanal gone yi nga xam ni ñoo taxawal lii. nee na tam mënoon ko taxawal neneen. nee na seen morom rek ñoo taxawal leneen. nee na waaye bu ñu bàyyee loolu taxawee lu mel nii. nee na kon da ci dellu santawaat yàlla bu baax a baax a baax. nga di ñaanal seen waajur yi nga xamante ne ñoo ci ànd ak ñoom. nee na nga xamante ne ñoo leen ci jàppale. nee na ba tax li taxaw mën a taxaw. nee na kon ci fàttali di ñaanal bu baax a baax ci loolu. nee na di ñaanal soxna yi nag. nee na ndax kat kenn gënu leen jàmbaar ci mbir mi. nee na kon mi ngi ñaan suñu borom yal na yàlla yokku ñëpp rek. nee na lii nga xamante ne moom ngeen tàmbali tey bis bii. nee na yal na gën a jëm kanam amiin yaa rabbi. nee na lu baax moom boo ko tàmbalee. nee na nii rek lay tàmbalee nag. nee na waaye nag day yokk rek de. nee na kon lépp taw fiix rek la. nee na mi ngi leen ci ñaanal daal. nee na ba lu ngeen mën ren jii. nee na su déwénee nag ngeen mën lu ko raw. nee na nag yal na leen yàlla doole jàppandal. nga xamante ne ñooy jàngkat xos dé ak léegi ëpp ay ndaw lañu ay élèves dong lañu. nee na kon yal na yàlla bàyyi seen jàng yi. nee na mi ngi leen di itam. nee na ndax kat yéen a ngi ñaanal seen bopp ndax kii kat mooy lépp. nee na gannaaw alxuraan nag. nee na xasida la. nee na kon na ngeen ko gën a fonk bu baax a baax a baax. nee na xam ne lépp a ngi ci biir xasida yi. nee na mi ngi ñaanal leen ñëpp rek. nee na bu doon sagooma daal moom. nee na kon da koy ànd ak jéggi bu jàngkat bu fi nekk rek mu déglul ba biir set. ndax ku nekk xam ne yéenam moom ci moom. nee na ñi tànn koo xool ak nu mu taaroo nii. nga xam ne passeport doomu moo ko defar. ak bëgg lu baax. nee na kon mi ngi leen ci ñaan bu baax a baax looloo tax na mu sawar génn ci tànn bi pour ñaanal leen. nee na ngeen xam daal moom mi ngi ànd ak yéen rek. incha allah. nee na nag mi ngi ñaan nag di ñaan mbooloo mi yëpp nañ ko ñaanal moom mi rek. nee na ba lépp lu xew rek. nee na ñu ko bëggee mu mën a nee na mi ngi leen di ñaan ngeen ñaanal ko bu baax a baax a baax a baax. nee na ci gàttal rek. nee na ñu ngi sant ñëpp. nee na di ñaanal ñëpp. nee na di ñaan nag ko fi teew ren ji. nee na ñaanal nga fi teew ay déwén amin yaram. nee na te yokk ba yëkk bu baax a baax. nee na wér kenn ak nag tekk incha allah. kon ñu ngi jéggalu baax nee na kon ñu tàllal loxo yi ndax gën a tànn bi nag ndax ñaari doomam yu baax yi dafay bàyyi ñooy tànn tànn bi waaw kon leen doon ubbi rek bismillah
amiin